nanal kep na fi ay reeru jamour ba tay combat bi dafa metti gis nga tay rek na su pourfé wu lol kuy du ba rek mom na kuy du mo nga daw ci lambu li kuy du fayé ko rek ay ko bu ko comprendre nga ñuy wax combat bi diko dox comprendre nga légui après ci bawu le promoteur bi mo am lu dox sen digënté ko moy 5 millions dox sen digënté ko Malick Gakko ne ko jëlal combat bi na la dox 5 millions te Malick Gakko kilifa dañuy dédé way te nit da lay samu sa cadeau te nit Soyez 5 millions, 5 millions.